Je comprends maintenant. I'm the fraise, I'm the orange. Cherry cocktail. I'm the ananas. I'm the banana. Coco, pino, mango, goyave, you need a new nose. La fraîche dalle. Mashallah. Kapayma, ay, kapayma. Moom sa bopp, kapayma. Envoie 0 francs, dépose 0 francs, transfert 0%. Gaawal kapayma, ay, ubbi sama compte kapay. Nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay. Nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Nana nii lay mel. Lu Sénégal moom, lu Sénégal def, lu Sénégal moom. Ñooy représenté lu Sénégal doon. Moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund ba Sénégal yomb. Mën retirer 24 heures sur 24, wax ma quelle est la somme. Ok, jarul ngay sonal sa bopp, man ne lijjanti naa sama plan d'action. Ndax téléchargé na application bi kapay di gérer samay transaction. Na ma cash bi dal, na ma cash bi dal, na ma cash bi dal, na ma cash bi dal. Na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na kapay bi dal. Kapay ma, ay, kapay ma. Moom sa bopp, kapay ma. Envoie 0 francs, dépose 0 francs, transfert 0%. Gaawal kapay ma, ay, ubbi sama compte kapay. Nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay. Nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Nana nii lay mel. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché low price. Kon kapay ma. Alhamdulillah. Merci. Moo def. maa ngi bëgg a koor gi. mu ci kaw. Alhamdulillah. yow ñu def koor. Aéroport bi encore baax. Dañ laa ko lay. ñu ngi sant bu baax. Jara boo toog. maa ngi may woo téléphone. di ma wax togg yu neex yi ñu koy toggal dogg yu rafet yu neex yi. jërëjëf waay. jërëjëf. maa sax lay toppatoo bu baax. waaw. ñu ngi ñëw di indi fruits yeeg yooyu di la toppatoo. Ñun suñu famille dañoo bëgg lekk nag dañoo bëgg lekk. waaye yow sax ban xeet nga. man métis la. métis. waaw. sama papa naar la sama yaay séeréer. yow sa yaay sama mbokk sa yaay suñu mbokk la ñun séeréer la ñu. ay yow lii tax nga mel ni nga mel baax. loolu mooy cere ak soow. boo ko boolee day neex. macha allah. ay Seydou yal na barkeel. yal na nga si jur ay doom yu baree bari. dama demoon ci marché bu mag bi. waaw bu xante bi. waaw yaay fa la ndugg yi gën a baaxee. la ba ma woon ma ànd ak yow. yaay daal dama nam ma ceebu jën te gis naa ne bi ma ñëwee ba léegi lekk yi dañu koy commandé ma ne tey daal naa dugg ci waañ bi togg ceebu jën bu neex. waaw. kon ma ñëw jàppale la. déedéet baal naa la yaay. ay waay noppaliku rek ma toggal. sama taaw bu góor bi ci lii la waroon dal nga xam ne mos kële lekk rek la ko téye biiram te kii ku ko xool xam ne loxoom bi bu dee saf rek fa la doore. aji mii laa bëgg nga génnee ko ci sa xel mi bu la bëggoon du la ne fi bàyyi ne la ñukk dem di topp beneen góor te am ak yow doom Wally lan mooy sa problème sa diggante ak aji. comment ça aji di sëy sëyam nga naan ma ay jël aji teg ko ci xel. Wally naka laa ko mën defee. topp jigéen boo am jëkkër. Wally man sa sœur laa man ngay waxal xam naa la bu baax waaye jàppale sa jabar jii ngay sàgganee di mimi ku la bëgg la. Wally jëlee sa jabar jii nga fonk ko respecté ko te teg ko fi nga ko war a teg. Wally doo fa dem xamoo sa jabar ci lan la nekk wala danga koo jël pour jabaru faj mer. non
waaw. lu tax nga xalaat loolu. loolu lay nuroo parce que joxoo ko gëddam boo ko joxoon sa gëdd doo lijjanti sax fu aji jaar. mais jox ko gëddam paasewul ma takk ko ci dëgg dëkk bi teral ko ba ñëpp xam ne teral naa ko. lan moo la teree jël Mimi teg ko ci sa kër gi. jigéen lu muur boppam jigéen dafay xaar jëkkëram laaj ko man maa ko takk teg ko fi ma ko teg na fa toog ba ma wax ko mu sëy si balaa baax dafay toog këram man ma délégué la yow ak suma ay mbokk ngeen dem muur ko mu sëy si mais noonu la war a demee. Wally heure bi waroon naa fekk Mimi nekk ci sa wet di la taajal ndogu comme say moroom bi ma ñëwee fekk la ci salon bi nga toog fii sama àddina dafa tukki sama yaram daw. man maa ngi si jàmm yow yaa ngi fii yaa ngi may toppatoo. déedéet man ak moom duñu benn. Wally jëli sa jabar ji nga teg ko ci sa wet te gëdd ba nga ko war a jox nga gëdd ko te génnee sa xel mii ci aji te xam ne aji faalew la lijjantiwu la bu la bëggoon wala mu faale la du la fi bàyyi dem di topp beneen góor wax naa la ko fukki yoon ak juróom. d'accord dégg naa la. bàyyil aji. d'accord amul problème dégg naa li nga wax dinaa ci bàyyi xel mais quand même may leen ma tuuti temps ma àggale parce que kër gi pareegul il faut ma terminer ko ba pare après moom mu ñëw. xam nga fan laa jëm ak yow jëli Mimi ak i bagage am ñëw teg ko doo ci mën dara. non yooyu yëpp bu mu la ci fekk. waaw baax na. ñun daal ma waaj ko préparé ko après yow nga def sa jaagar dem fa nang ko waxtaanee ñëw moom mu sëy si. waaw man loolu dama koo yàq. waaw léegi loolu nag bàyyi naa ci xel dégg nga. dalal rek. waaw baax na. c'est bon defal loolu man nee sama xarit. ay ci xam nga man yow dong laa fi dese. sante bi gaaw na de. maa ngi ñëw rek. sama mag bi Maria. moo ma woo. nee na ma soxla. waaw man tey damaa bëggoon ne fii laay ndogo loolu dinaa waxoon. yii xam naa ne bu ma demee foofu daf may téye ndogu loolu moom leer na ma ndogu moom foofu la may fekk. ndogu ci kër gi jàmm ba ci sa borom kër maas nag ko koy tegal ndogu. maas déggante nañ du ñëw tey. waaw bàyyi ma kon ma toog ci kër gi xaar la ba nga ñëw. nu ma lay bàyyi ci kër gi yow kese sama kër mag laay ndogo. man ragal ma fi de. sama kër mag laay ndogo nañ dem. man xale bi muy rëbb. embouteillage bi nañ dem. mais nañ dem. dëgg bi day am embouteillage. nañ demaale. sama kër gi rek du ma dafa bàyyi yow kese. dara wala koor gi la. Assalamualaikum. Safa. Naka koor bi? Ana Ismaïla ñëwul ak yow. ko yërëm torop. Kii lan moo ko dal? Man de xaw ma maa ngi ko nuyu di wax ak moom mu mel ni mur bi faalewu ma sax. baax na maa ngi dem changer wu gaaw dem ci waañ bi pour préparer. D'accord. jonga maa ngi door a ci kër gi jeega fi ne de. non jeega fi ne. nee na daf ñuy wan loxoom tey dafa bëgg a toog. dafa ñuy jox. naata mi dafa xuuse de. yow naata la nga xuuse. te marché bu mag ba la dem duggee ji. yow xool ko muy mel ni jargu mee ñu ne leen marché yow yaa waxuma yow naata looy def ci baañ bi. ndugg ñëw togg jàppale la. ndax dama gis ne chaque jour rek dañuy commandé comme li nga wax rek bi ngay dugg si léegi ne dangay woo mbasa. naata gan du yeewu bay yow waa ñu jàmm doo ma tàggu sax ba pare yow noo xamee marché ba yow naata yow est-ce que du baa yee nga
yow est-ce que doo buntu Pikine yee. yow mii nga dëkk bi de foo duggee. xuusa ba bëgg a dee. xam marché kat jafewul. dëkk boo dem foo bëggee xam marché boo laajte ñu woon la. waaw borom laa miñ duree. yaay ku la wax yaay fan yëpp ñu ngi géeta ngaas dama bëgg ñu tëgg jàmm ma ak yow. waaw moom jàmm bul dugg ci li non bu dugg ci li naata du togg nag du togg naata maa moom du combat du nu ay wujju jëlul ñaari fan may jël ñaari fan gan la na yem place su kam na yem ci kuddu ñu roof ko ci gaay waree lekk dana lekk yow fan yëpp li ma lay toggal la nii dama doon bëgg a woo ma sa nii commandé wala ay pitax yow yaa koy ndogoo waa pitax yeeg yooyu pour dog sa koor la waaye gis nga boo wooree ba ngoon jot faama boo wooree ba ngoon jot ba nga dog sa koor ak ay pitax ak yooyu bu minuit jotee dangaa war a yekk ceeb bu neex waaye yow keroog loolu laa def pitax yi ba mu paree suppu kànja bi ma leen toggal lan la depuis keroog suppu kànja kii nañu kii rek nañu bàyyi mu ba wax na léegi loolu lépp amul problème ndugg nga ndugg ceeb dinaa ko togg léegi génn waay déet mënumaa génn nag xam nga lu tax damaa ndugg sama ndugg bu riche boo xamante ne nii ànd ci sama secret bu ndaw muy macha allah xam nga da ngay forcer naat te jànk sax boo ko forcer mu doon jeex boo génnul waañ bi di nga gis sama njiit laay seru déet Faama da ngaa jël mbëkke fan yi de. dafa wóolu boppam da ngaa jël mbëkke fan yi de. bopp bi la wóolu te moom boppam xamul ne dafa amoon problème bi mu juddoo. lan la. man daal dama ndugg sama ndugg bu rafet bii nam ceeb bëgg laa toggal ceeb bu neex lii rek la Faama ni mii ne du ci daal. dama lay la ndax maa moom combat la dañuy ay aylo ba mu war a togg ñaari fan may togg ñaari fan waa ñu jàmbur gan dina yeewu bay nee ko mu yem ci kuddu ñu rof ko ci gaay Faama na yem ci kuddu ñu rof ko ci gaay Faama xool ma dalal. kër gi sa kër la. waañ bi sa waañ la yaa ko moom wax ko Faama dalal kii dafa ñëw pour jàppale sa yaay. na ma bàyyi jàppale ma jàppale la ci kër gi. wuyu ma àndal ak dal. billaay baax na de ci nit. naata. loxo laay lekk. ma xollil ko demal ma xollil ko. leen de xamal naa ko jéeg bu demee ba toll ci pët pëti matul palaasam. wallaay gaw ma saa bopp man gaw ma saa bopp gaw ma mais yow dinaa la woon nan ak naka la su rouge yooyu nga mel ni rosane. waa déet rusal laa bul laa ndugam am nga jom. demal jël sa pochette dem duggi dem marché ba mu demoon nag dem fa. demul mini marché de. lii lay toog. sañ nga ko moo ko ndugg dugal ma ne man du ma fekk lii du jom. moo ko ndugg dugal ko sama waay moom lay toog moom bari doole. Ça va. Alhamdulillah. Ana manam bi. Mu ci biir. Assalamualaikum. Yaay boy. Mama ça va na nga def? Mais chérie. Oui. Lii xëy na neex na de. te lii day yàq koor de yow. heure bii nii. bàyyi tooy. wuy ma. mais lan ma problème mais daal maa ngi ñëw nuyu ko nuyu bu neex faalewu ma xool sax defuma ko. tey ngaa noppal sa bopp ñun jëpp nii la xëyee tey ak ñun kenn xamul lu ko dal. mais yow. mais est-ce que amul rab. doo wax nànk balaa mu lay dégg. ki wérul de. demal toogi rek nga xaar. yàlla du ma dóor rek. góoru yaay may ma xool. Saint-Valentin. wuy ma bàyyi ko mu togg loolu amul problème. lan moo ne ci togg togg pour ñëpp lekk lan moo ci nekk xoolal ma damaa sonn te amatuma patience. wuyu ma loo gis étape par étape la déjà yow mère bi da nga def étape par étape ba gérer mère bi mi ngi ci sa pochette mais may ma régler grand frère bi vite fait ñu avancer. gis nga boobu ba léegi maa ngi ne tekk ne pat boole ko organiser waaye nag lu ëpp day tuuru. d'accord bàyyi ci xel. d'accord xam nga kii toggam li yàlla xam doy na day woote boo ñëwul mu mer
te la muy togg du neex yow kii bokkook moom jegantewu leen sax yow sa romb waañ sax moom mu yendu ci waañ wi bokkul étape par étape bañ egsi. togg daal laa bëgg. voilà demal ndànk sa appartement nga bàyyi ba coow li daay nga soog a wàcc. ok. Mass mbaa reer nga bu baax. yii alhamdulilah lekk naa ba suur. neex na bëri na. maa rees ak jàmm. merci beaucoup tante. cat bi daal lenn la marché bi moom dafa cher Mass loo yore mu jeex. ah man de tante loolu foogoon naa ne man rek maa ko sentir léegi lépp a cher. même porte-ton bu doon jar 800 sax léegi mu ngi ci ba 1300. yow Chir xam nga ne yow mën na ba Cap Touba. loolu kay xam naa même Cap Touba sax dañ ko yokk ah léegi dund bi cher na de. torop sax. mais gis nga temps yu njëkk ya ji temps de da nga doon am 5000 francs mu nga si ndugg une semaine. waaye léegi jamono ji nekk nii 5000 francs ndékk sax mënoo ko ci am. ah yaay booy yaay doom buyu ndeysaan gis nga sama ñoom yaay seen temps les 5000 francs boo ko amoon mu nga si ndugg une semaine. dëgg la de. waaye léegi nii 5000 francs ndékk sa mënoo ko yaay booy. non mais xam na li may wax mais xam na lu baax a baax li may wax ah en tout cas chérie wax dëgg fa yàlla kontaan. yaay lan la. chérie yow man ama sa fay chérie am jabar ju baax moo jafe yow baax nga bëgg nga ma yërëm nga ma. yàlla dama lay ñaanal lépp lu nga bëgg sa xol yàlla nga sa borom defaral. amiin waaye nag. gis nga sa tante ji. yii kii na nga ko jàpp ak fukki loxo. yaay yëpp dañoo war a mel ni moom. dëgg la. tante baax na. tante yaatu na. tante musuma ñëw këram ba ma tëjoon bunt bi. chaque jour ci kër gi heure bu ma neex laa fiy ñëw te chaque jour bu ma gisee damay accueillir avec le sourire. tante mosoo ma dàkk. dëgg la. tante yow yaay yëpp war a mel ni yow. yow tey say xale yi. ay mag ne soo war a mën a jàpp. mais macha allah tante. yow daal dañ lay ñaanal rek yàlla lépp li nga bëgg sa xol su borom defaral la ko. amiin amiin waay ñu moom kontaan nañ moom. Mass yow sama doom nga yow tamit nag. ah kontaan naa tante. amiin waay amiin amiin.